أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان والحمد لله الذي أخرجني من الأعادي والأذى والشجن وأفضل الصلاة والتسليم على الذي خدمته تعليمي على الذي أورث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziyaara di ngeen ko xam ne ñoo ngi fii ci màggalu xasida yi ci Jaalibatul Maraaxib ci base bi nga xam ne moom lañ jagleel kilifa yi ñu ngi ñëw ñu leen fiy dalal di leen berndeel ginnaaw bi ñu doog a dem gisi sëriñ bi. délégation bi nag mooy délégation bi bàyyi ko groupe Lamp Fall FM ak Lamp Fall TV te sëñ Aliou Thioune nekk ca bopp ba mu ànd ak délégation bu am solo waaye sëñ Ibrahima Guèye mi ngi la jox kàddoom ñu war ko incha allah waxtaan ak moom ci bis bi nga xam ne ñëw lañ ci fas yéene ànd ak sëñ Amsatou moom sëriñ Chouaïbou waaye yëg-yëg bi nga xam ne am nañ ko biñ duggee ci Jaalibatul Maraaxib ak murid yi nii ñu wuy see sëriñ bi ak jataay bi nii mu sellee nga xam ne ku fi ñëw sëñ moo la yëkkati xasida yi moo la yëkkati bis bi bisu xasida yi te daa wuyu bisam yëg-yëg boobu ngeen ñëwee na ngeen ko jàngati sëñ Ibrahima. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah. jërëjëf sëriñ Cheikhouna Joxaane ñoo ngi lay nuyu ci turu sëriñ Aliou Thioune mi nga xam ne moom mooy le président directeur général bu groupe Lamp Fall communication ñu teew ci bés bu màgg bis bu tedd di bis boo xam ne sikkuwoon ne bisub Serigne Touba la ndax màggalu xasida yi lañ wax te Serigne bi radiyallahu anhu ne lim doo ut ci boromam lépp mi ngi ko amee ci xasida yi loolu moo tax ñu teew fi te ànd ak si jàllum ci mi nga xam ne mooy kilifa gi mu feggoo ak rakkam Serigne Abdou Lahad Thioune nekk fi ci Lamp Fall Touba ak Serigne Saliou Thioune moom it du sama rak ak Serigne Saliou Fall waaye bis bi dafay mbégte mu rëy waaye tamit di bisug sant yàlla waaye di bisug liggéeyal sëriñ bi zaahiran bu baatinan ndax bisub jaam yàlla la day mel ni li sëriñ bi waxoon ci bisub boppam bi rek li mu waxoon ne ñu dund ko ci sunna tanzimo bi sunnati mooy bis bii te day mel ni bis bi ak pay la ci bis booba ndax mën na su ko sukkandikoo ci ay mbindam muy xasida yi li tax nag mu doon bis boo xam ne damay wax ne jullit yëpp ko bokk rawatina nag taalibe yi nga xam ne ñoo yaakaar Sëñ Tuubaa jaayanteeg moom waaye damay wax ne sax ku xamoon yiw bi ak ngëneel yi ak njariñ yi ak tawfeex yu lamboo fu waay nekk lu mu sori sori nga yëg woote bi rek waras na ko dundal foofa ñu nag dafa mel ni liñ jàpp mooy dañuy jàpp ne bis bi képp ku koy taxawee ak wàll woo ci mën a féete ñun ngoo koy defal ndax at yi ñu koy njëkk a tàmbali di ko woote fii si yàlla ci bopp mi nga xam ne mooy jawruñu liggéey bii ci pas-pasam ak yitteem ci Sëñ Tuubaa daf ñoo joxoon ndigal nañu màggalu xasida yi may dégg de damaa bëgg buñ ci àggee lépp lu mu laaj ci matuwaay ci logistique ak ci personne ressource na ngeen ko waaj dem fanaani ànd koog sëñ Xamsatu ak waa axlu xasida ak njabootu sëriñ bi def ko en direct ba fu waay nekk mën caa barkeelu looloo waral at moomee keroog dañoo fanaan si ndax ma ak sëñ Jil Abdou Khadre Sam ñaanoo ak mboolem dispositif technique bi waaye fii lañ fanaan bi ñu xëyee ci suba lañ tàmbale liggéey bi ba ni jant bi sooyee nga xam ne keroog ba Cheikh Amadou Bachir moom Cheikh Amadou Fadel teew ci ndigal Cheikh Amadou Mountakha ñëw ci ndigal sëriñ bi keroog booba yàlla def na lépp nañ ko def en direct moo tax tamit ku ne xam ne ne ginnaaw gi amoon na ak bër ci xeexoo bi fi jaaroon muy tawar jooju nga xam ne suñu Mountakha newoon na yàlla mi def di dindi moo ko yebal waaye bu jeexalee dana dem moo waral nañ bi ko woote baatee bi ma ndawal sëriñ Xamsatu woote mi sëriñ Cheikh mu sëñ Fallou Chouaïb ak sëñ Mame Mbaye Guèye
di wax ne sëriñ bi moo ne woon nañ yëgal bis bi sëñ Aliou te xamal ne ko mi ngi koy ànd ak moom yàlla dogal keroog boobee biñ ma ko waxee ba ma jotoo ko dafa ne ma Ibrahima ma ne ko Mbàkke mënoon bis booba lépp lu ci war ci taxawaay jar nga jëm a xaar ci dara waaye jar nga dema tàkku ci dara bañ ci jógee sëñ Abo Mbàkke moom suñu saxasi di woowaan ma di ma wax lu jëm ci wàllu programme bi kon day mel ni bis bi bisu yoon wee bisu askan wépp la waaye rawatina kon noonu kon noo ngi ci ndokkal sëñ Xamsatu ak mbala baax xas di ñaan suñu borom dëgëral ko te gën koo gàttal nag tawfeex ak ndimbal ak ngërëmam ba lim ci yéene suñu borom gàttal ñu ci dafa ñu ci kaw yëpp ci barke xasaayid kon bokk yaa ngi taxaw wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa alihi wa sahbihi wa muddali busharatan khalidatan tabtaddu li ya ghafiran satara bil junana salli ala man jadduhu kinana wa ali